muy jigéen a ngi nii gis na deret judd na ko gis weer wu ne benn yoon ndax dañ koy ber ba duñ bokk benn lal ndax bu toggee duñ ko lekk wala déet alquran ne bul joteeg moom de mën nga nekk ci benn lal mën nga lekk ñamam lépp lim doon def da koy def joteeg moom rek mooy des loolu nag ba ta sangoo mu ne yàlla nee na xam naa ne moom jigéen daal dafa mel ci jëkkëram ni ab tool borom ab tool nag mën naa wëri toolam ci waxtu wu ne waaye mën naa duggee toolam ci boor bu ne waaye du nekk fu ne loolu la alquran di bëgg a leeral ci biir mu ne wa yasalunaka ñu ngi laaj la anil maxiid ci mbërëg qul neel huwa moom day adan lor la wala nga ne adan sobe la faataziloo beru leen nisaa jigéen ña fil maxiid ci mbërëg luy maanaa ictizaal duwul ictizaal adamul qurbi waaye ictizaal adamul mudaajaa wala taqrabuhunna bu leen jege leen xataa yatxurna lu may ba te ñu laabee muy ba te ñu sangoo fa ida tataxarna bu ñu sangoo nag faatuhunna dikkal leen min haysu amarakumullahu ci béréb bi leen yàlla digal ngeen dikkalee leen fa yàlla bind nit ni mu ko xamee dama dafa kàccoor nit ki mën na wax ne béréb bi am na deret waaye ma jaaree ci beneen béréb mu ne déedéet min haysu amarakumullahu laa wax ndax inna laa yàlla moom yuhibbu dana fay attawaabiina ñi tuub waaye wa yuhibbu dana fay it almutatahhiriina ñi laab ci ay sobe nisaawukum seen jigéen ñi xar sun mbay rek tool la lakum ñeen leen faatoo dikkal leen xarsakum seen mbay ana shitum waxtuum leen neexe ana yufidul waxta ana shitum duhut fu mu leen neexee min haysul makaan waaye fu mu leen neexee min haysu zaman looloy ana shitum mooy waxtu mu leen neexee waaye duhut ci béréb bu mu leen neexee ci jëmmi ndaw si wa qaddimu na ngeen jiital anfusikum ñeel seen bopp yeneen mubasharaat yi soxla ngeen ko wattaqullaa ragal leen yàlla waalamu ngeen xam ne annakum yéen mulaaquuhu ñiy dikkee feneen nañ ragal yàlla xam ne danañ dajeeg yàlla te loolu aaye woon na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man ata imraatan fi duburiha faqad kafara bi ma jaa bi muhammadun wa bashiri xamalal bégalal al muminina way gëm ñi yàlla ak aljanna bay na lool léegi ma ngi ñëw ci ngéñ mooy lan ci usul mooy ilzaamu ma la yalzam bismillahi mbir a ngi warut la woon nga bëgg ko waral sa bopp ci turu yàlla billahi danaa def nangam kenn forcé wu la ci woon waaye waral nga ko ci sa bopp ci turu yàlla boobu nga wax loolooy ngéñ loolu nag bu fekkee ne nit ki dafa géñ ci turu yàlla bu ñuy wax mooy ku géñ ci turu yàlla waaye boo géñee ci turu keneen turu leneen lu duhut yàlla shirku la sàkkal nga yàlla morom tax ne na aw turam la ñu war a géñee nga wut weneen di ci géñ te gis nga shirku boobu ni mu baree ci nun daanaka duñ ko yëg da ngay gis ay borom xam-xam yoo xam ne duñ géñ ci yàlla ci nit rek la ñuy géñ wala ci leneen te shirku la yàlla ne loolu bu leen ko def léegi nag su fekkee da ngaa géñ ci aw yiw ne doo ko def yonent bi nee na nga def yiw wa te teñu ci ngéñ la kafaara ko boo géñee ci lu xaraam ne da nga ko def yonent bi ne bayil ngéñ la mu teñu nga kafaara ko te bay lu xaraam la géñ ak mooy yàlla ne da nga ko def ñu ne la loolu dafa xaraam nga ne waaye géñoon naa ko danaa ko def loolu alquran ne bu leen ko def ndax dafa mel ni yàlla ngeen def ab gàllankoor ci def lu baax li wala nga géñ lu baax ne doo ko def ñu ne def ko kat lii kat farata la nga ne géñoon naa ko kon ma ngi mel ni yàlla nga jël mu nekk ab gàllankoor ci sa digg li ngay war a def loolay wala tajaalu bu leen def laa yàlla urdatan mu dib gàllankoor li aymaanikum ci seen ngiñ yi antu barroo ngeen baaxat baax gii ngeen def yàlla mu dib gàllankoor ci du ngeen ko def ndax géñoon ngeen ko loolu bu leen ko def wa tattaqu ak ba ngeen ragalat yàlla wa tuslihu ak ba ngeen di yéwénat yépp ngeen def yàlla mu nekk urda bayna naas wallahu yàlla samiun aji dégg la alimun aji xam la ngéñ nag ñett la yaminu laxu wa yaminu lxamuusi wa yaminu lbir
wal xins benn ngéñ bi ñaari ngéñ yi kenn du leen kafaara ndax benn bi dafa jarul kafaara benn bi kafaara da ko attanut fokk borom ñu lakk ko mooy yaminul xamuus mooy di géñ te mu wóor la ne ngay fen te bari na di géñ te mu wóor la ne du dëgg kooku mooy yaminul xamuus mu ne sumiya xamuusan li xamsi saaxibiha fi naar kooku kenn du ko kafaara ndax kafaara mënulu ko dara tuub rek sa digg ak yàlla moo xam bu la baalee moo xam bu la baalut ngeen seet nu ngeen def benn bi mooy yaminul laxwu ko kenn du ko kafaara mooy sab ko lisaan dee wallaahi waaw wallaahi nga xam ne wallaahi jéeg yooyu da nga koy boole ci wax ji noonu rek waaye jubluwu ci sax ne da ngay génn kooku laxwu la yàlla du leen ko jàppee ndax fasu leen ko ngeen li leen di yàlla jàppee mooy mbir taxaw nga ne billaahi nangam wala wenn tur ci turu yàlla yi nangam te fas ko ci sa xol loolu moom bu dugul dëgg yàlla dana la ko jàppee moom la alquran di wax ne laa yuaxidukum allahu du jàppee leen yàlla bi laxwi ci ay neen fii aymaanikum ci seen i ngéñ walakin waaye yuaxidukum dana jàppee leen bi ma ci ngéñ loo xam ne kasabat faggu na ko ci gëm qulubukum seen xol yi wallahu yàlla gafurun aji bale la rahimun aji yëram la xalimun aji lewet la Omar ibnul Xataab daal di ne bi abi anta ya rasulallah mu ne Omar man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw li yasmut mu ne génn naa ci sama baay moom sax am na bopp ndax ci baayam la génn ci bàyyi jàmbur yonent bi ne ko Omar kuy génnati na nga génn ci yàlla wala nga noppi kon loolu moo di sunnaam léegi nag bu nit ki génnee ci ne dana def defut wala du def te mu def mooy teñu na su teñoo lan moo ko war naka faara alquran dana ko wax ci beneen béréb ne na leyal fukki miskin wala mu leyal leen wala mu goreel jaam wala mu woor ñetti fan nga xam ne lekk jafe woon na ndax itam su fekkee ne bu fekkee dafa ñàkk bu ñàkkee na woor ñetti fan boo gisee ci biir alquran mu wax fukk miskin ba yàgg mu wax woor ñetti fan moo dina leyal fukki miskin bu demee bay yem ak woor ñetti fan lekk jafe woon na ndax it boo mënoon a am tey rek lu mel ni juróomi kilo bu ñu ko toggee rek fukk mën ci lekk waaye loola nag jafe woon na ba mu tolloog woor ñetti fan wala goreel ab jaam kon jafe na borom bi ne bàyyi na boobu àtte mu ngi ci beneen àtte ci sëy muy al ilaa ilaawu mooy lan genn góor ngi dafa ñàkkam xel mu géñ na du jote teg jabaram dara boo ko géñ sharia da koy seet rek bokkul ak nag ku tongoo wala ku meroo rek te géñut am ñu koy jaawale la am ko ne la sama digg ak diwkat bu yàggee day xaraam ndax naa ngi mu weer jotewuñ dara déet boo ko géñutit dara du jëne di bu fekkee yaa ko géñoon nag sharia da lay seetaan su demee bay bëgg man ñeenti weer ñu woola ne sa waay kat fokk nga dellu gannaaw ci ngéñ li te kafaara ngéñ li te joteeg moom wala diggante bi day xaraam faw mu nekkam passé mu dem feneen ndax loraange da ci am loolu la alquran di wax ne wala lilladina ñeel na ñi nga xam ne yu'luuna ñooy géñoo min nisaayim ci seen i jigéen ñeel na leen lan tarabbusu arbaati ashhurin kon tarabbusu arbaati ashhurin lilladina yu'luuna min nisaayim mu ñandiku ñeenti weer di leen xaar ba xam fayin faawu balaa ñeenti weer a jeex ñu dellu ca lañ waxoon ñu bàyyi ko kon baax na ndax fay na laa yàlla xafurun aji baal la mu la ku def lu munut rahimun aji yërëm la ku dellu gannaaw waaye way na azamoo buñ dogoo ca jëf jooja talaaqam passé kon day nekk passé fa ndax fay na laa yàlla samiun aji dégg la la mu waxoon alimun aji xam la lam ca namoon bàyyi na loolu waaye soreegul foofu ndax ma ngi ci passé bu amee muy jigéen a ngi nii gis na deret judd na ko ji si weer wu ne benn yoon ndax dañ koy ber ba duñ bokk benn lal ndax bu toggee duñ ko lekk wala déet alquran ne bul joteeg moom de mën ngeen nekk ci benn lal mën nga lekk ñamam lépp lim doon def da koy def
joteeg moom rek mooy des loolu nag ba ta sangoo mu ne yàlla nee na xam naa ne moom jigéen daal dafa mel ci jëkkëram ni ab tool borom ab tool nag mën naa wëri toolam ci waxtu wu ne waaye mën naa duggee toolam ci boor bu ne waaye du nekk fu ne loolu la alquran di bëgg a leeral ci biir mu ne wa yasalunaka ñu ngi laaj la anil maxiid ci mbërëg qul neel huwa moom day